Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat rek si wàllu farata yi nekkoon di wax ne farata kenn du ko si gën a da ngay indiwaat waaye su nekkee nag rakka bi dafa sosi su boobaa farata boobu bu dee yaay si ñaareelu rakka ñaareel boobu bu dee si nga bàyyi suratul fatiha ak fatiha farata soo ko bàyyee si ñaareel boobu ba nga dem sa ñetteelu rakka ba mu fasu su boobaa ñaareel boobu da nga koy éliminer ñetteel bi mooy doon ñaareelu rakka su boobaa da ngay toogaat nga taayawaat di continuer sa julli waaye nag bu dee nag dafa bu dee laataa ngay rukkoo si ñetteel bi si la sa xel dem ne da nga bàyyi suratul fatiha su boobaa da ngay delluwaat jël suratul fatiha di continuer sa julli waaw ñu julli ñu gën a bàyyi xel si julli yàlla mi ngi naa woy lil musallin allazina an salaatihim saahun am na loolu mooy ñi nga xamante ne seen julli da nga koy sàggane suñ jullee tisbaar bàyyi timis julli geewe wala suñ jullee tey balaa julli yàlla xam wala bu ñuy julli tamit julli bi du nga ko jox yitte bi mu am dañuy gaawantoo rek waaw ñoom dañuy seen julli bi day gaaw mu nii ginaar bi cof rek waaw ñooñu mooy woy lil musallin ñi nekkoon safara bi leen yàlla bi leen ñëw di laaj da moo leen dugal si biir safara maa salakakum fii saqar dañ ne qaalu lam naku minal musallin mooy ñun daawuñu julli kon su ko defee rek ñu bàyyi xel julli bu baax moom la ñuy njëkk a xisaab ëllëg yawmal qiyaama kon su ko defee rek ba gën a bàyyi xel la nga xamante ne mooy julli su baaxee rek lépp baax na su bonee lépp bon na waaw su ko defee rek xam naa dañuy damay ñëw def benn démonstration ku bàyyi suratul fatiha amaa si ñaareelu rakka bi laa koy indi incha allah soo ñëwee ba kabar allahu akbar bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba mu jeex ngay jàng suratul fatiha ba ne allahu akbar soo rukooyee ba si gis rukoo sami allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi nga ñëw allahu akbar ba daal di rukoo soo rukooyee ba pare ba si gis rukoo ba demaat ba duggaat ko ba maa ngi si ñaareelu rakka war a jàng fatiha ba fàtte ko ma dem ne qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ma rukkoo bi ma rukkooyee ba siggi si rukkoo ba siggee si rukkoo ba pare ba dem sujjóot bi may sujjóot nag ma sujjóotee ba pare ba siggi nar a demaat sama xel dem ne man i jàngoo suratul fatiha su boobaa da ngay bàyyi li nga doon def nga jug jëliwaat fatiha bi den bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin ba mu jeex nga jàng saar rukkoo soo rukkooyee siggiwaat si rukkoo nga dem sujjóot siggi si sujjóotaat siggi toog taaya muy sa ñaareelu rakka bu dee timis na yeggali benn bu dee génne na yeggali ñaari waaye nag bu dee nag man bi ma koy fàtte rakk bi sos na si loolu la ñuy ñëw insha allah léegi comme maay sama premier rakka ma jàng fatiha ba pare bi ma jàngee fatiha jàng saar rukkoo siggi si rukkoo sujjóot siggi si sujjóot toog sujjóotaat siggi si sujjóot ma damay jug waaye sama ñaareel ba war a jàng suratul fatiha ba fàtte ko jàng qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ma dem siggi toog sujjóot toog sujjóotaat toog ma may taaya rek ma taaya jug taxaw bi ma taaya ba jug taxaw ba pare war a jël ñetteelu rakka bi ma ko jëlee nag ma jàng fatiha rek xam nga ñeent la fatiha lay jàng ma jàng fatiha sujjóot rukkoo bi mu rukkooyee nag ba siggi si rukkoo sama xel jox ma ne man sama ñaareelu rakka boobu jàng woon suratul fatiha su boobaa ñaareel boobu dama koy éliminer bàyyi may comprendre ñaareel boobu dama koy bàyyi léegi damay jàpp ne léegi maa ngi sama ñaareel ba léegi ñetteel bi dama koy def ñaareelu rakka boobu jàng suratul fatiha comme dem naa ba rakk bi sosu rek jeex na léegi damay eggale mu si jóg ma si jógee ma siggi si jóg toog si jóotaat siggi si jóg boobu nag damay toogaat ma taayawaat parce que bee bokkutul bii mooy doon sama ñaareel parce que dafa li ma koy fàtte fekk na ma rukkoo ba pare rukkoo foofu la julli di sosoo
su ko defee rek du bàyyi xel loolu mbokk yi du ñaan yàlla du gën a partagé vidéo bi su ko defee rek suñu ñëwee dinañ ñëwaat ku bàyyi bu ko wala na bàyyi si jot la mooy at bi salaamaaleykum wa rahmatullah